jeregen jeuf mbok yi ñoñe di wa APR banu dajé won rek am ngir mo xamantene ci rek ba tay nit ñi ñankay waxtane ak kilifa yekati won sa rek li ci xamne modi aye alquran dika jaxas rek lolu nak mu metti ñu bari bari ba tax ñu ci bari bari dika waxtane ñu ñew diggal len yoy la carte yi xamantene ci ne yekati nako rek ci alquran ci sen goge dika jaxas yola kaddu ñoko degg nonono ba tax rek mbir momi timit metti ñu bare bare ñi wax na rek li sa su na rek das kay nemeko ci ay politiciens yu bare bare ñu yekati rek aye yalla yi alquran du selegi dika jaxas rek nom le da nexe te bu du jeme ci walu mu wax mu français do degg ben yon rek ñu jaxas sa ben yon ben baat duñ ko sa jaxse nak bu jeme ci walum alquran rek ñu leen neex rek leen yëkëti aya dika wax ñu leen neex lool nak metti ñu bare bare jamana ji